asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki àddina yëpp tey ji nag maa ngi fii ci Ndiassane seet si Cheikh Bou Mouhamed Kounta tabaarakallahu di xalif général Kountiyu ñu ñëw fii tey di fas yéene préparer li nga xamante ne di célébrer guddi bi bisu juddu yonent bi dellu si waatee fii ci Ndiassane ñu fas yéene ko ànd ak nag suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni tabaarakallahu ñoo nekk fii ci Ndiassane di sant bu baax suñu maam ju tedd Cheikh Bou Kounta bi nga xamante ni tabaarakallahu moo fondé li nga xamante ni mooy lu Kountiyu di ñaanal képp koo xamante ni rek jaar nga fi tabaarakallahu waaye bokk yi ñu ñëw rek pour fas yéene wan leen li nga xamante ni moo xew ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Ndiassane tabaarakallahu fas yéene seet ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk bi te xam histoire dëkk bi kon bokk yi ni ñuy def mooy na tabbisi nañ ci Ndiassane dañuy dem seeti ñi nga xamante ni ñoo ñu gën a maîtriser dëkk bi bu baax a baax topp leen ñu dem seetaan ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bu tedd di Ndiassane ñu dellu si waat fi ren di ñaan yàlla ñu yàgg fee dellu si fekk fi xalif général ci teewu bakkanam yàlla dolli ak wéram bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh al Khalifa ñëw nañu tey ci nin daan ñëwee nii nu ñëwee mooy ni nga xamante ni noonu lañ fi daan joxe si ki ko waral nag mooy Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ñu ànd ak délégation boo xamante ni ñu ngi ànd ak El Hadj Mbaye Samb Cissé di ndijaayam waaye di loxol ndijooram teg ci ki nga xamante ni moo di ñas nga xamante ni moo jiite ndaw ñi nga xam ne waa ànd defar te topp ci gannaaw Abdoulaye Ndiaye Ngalgou Mame Ndokh TV nag dañ koy tuddee ci wàllu boppam waaye nag di ko tuddee waale nag kenn ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci ay conseillers am muy koo xamante ni xel mu rafet macha allah lépp loo xam ne Abdoulaye dina ko taxaw di ko def rek bu sañoon bu geestoo yem ci Abdoulaye Alaaji Mbeng ñu ñëw nag doon seen mag ji nekk ci seen kanam yor kàddu di ci jéem di la ziyaare Kunta di leen jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla yal na yàlla yàggal taxawaay bi yàlla na fi yàlla yàggal xalifa bi bàyyi ko ak njaboot gi àggale yéeneem bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni nag teraanga ji ne ko Ablaye daan defe rek wax naa ko keroog ni premier gàmmu fii bi nu ñëwee def lu mel nii lan nu waxoon rek leneen lu ñëwati ca loolu la ñuy xool ndax bi nu ñëwee comme nii dañ ni yéen de am ngeen daje ngeen ak tawféex ndax yéen a fi njëkk a indi de ab gàtt kon dañu koy daal di defar léegi waajale ko añub ëllëg kon loolee lu génnati rek geneenati la ñuy wax kon loolee la Ablaye dellu siwaat indiwaat geneenati ngir taasoo ko barke ci guddi Seydina Muhammad di ñaan yàlla xalifa bi sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te yow it sa borom bàyyi la ak sam xel yaakaar ji xalifa bi am ak njaboot gi am ko yàlla na ko yàlla gën a dëgëral ndax wax dëgg yàlla ñi la xam démb ak bërki démb xam la tey lan la daan xoole képp lañ lay xoole macha allah yaatu nga dënal macha allah koo gis jàppe nga ko sa bopp am nga teraanga waaye xooloo ko li la ñor mooy njabootu Seydina Muhammad lii bu dul woon lii ku mus a ñëw sa kër bisu gàmmoo da nga xam ne dëgg-dëgg jox nga njabootu Seydina Muhammad àq ndax ñëw naa fa ba tàyyi waaye boo ñëwee képp koo bëgg a gis ci njabootu xalifa yi nekk ci Sénégal yëpp boo demee kër Serigne Khalifa Kounta di nga leen fa fekk kon daal Ablaye Ndiaye nee na mi ngi yëkkati teraanga ji di ko tekki sa loxo ngeen tegal ko ci loxol xalifa bi te sàkku ñaan nag ci moom ndax Ablaye Serigne Khalifa jëmm la joo xamante ni dañ koy ñaanal yàlla yàlla wéral ko ñaan ko yàlla dolli ay xéewalam ndax teraangaam nii mu koy defee fii ci Ndiassane bari ay buntu kër yoo xam ne fi mu ne nii oto yaa ngi nii gaare ñu di ko wàccee te dara warulu ko lu dul gën a màggal guddik Seydina Muhammad noonee la ko defee ci Tiwaawan mattale ko macha allah buntu kër yi bi Touba jotee it yaakaar naa ne ñoo fa bokkoon daje noonu la ñuy def buntu kër yi fa matta dem yëpp dem nañ fa tabarkàlla kon ñi ngi sàkku ci moom ñaan yal na ko yàlla musal yal na yàlla wéral ko yal na ko yàlla dolli teraangam te koo xam ne boo bari lee loo am delloo ko Seydina Muhammad ñun dañ lay ñaanal yàlla rek yal na yàlla yokk sa wërsëg yokk sa man loolu daal moo doon kàddu yu Kunta di ci jéggalu nag bu amee lu ci rot rek ci nun la waaye bu nu sañoon lépp tegu ci yoon wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatullah. Serigne Modou Gueye ak El Hadj Mbeng Samb Cissé Mbaye Samb ak Niass ñu ngi leen di ziar ci turu xalif général des cadres
cheikh bu Sidil Muxtaaril Kunti ayyadahu llah wa nasara wa aanahu llah yal na ko fi yàlla bàyyi ba fan wu guddam doon kéemaanu sunu borom bi ba jaam yi di ko nettali ci fan wu gudd bu ko sunu borom bi defal ndax nit la koo xam ni ñun ñi nekk ci ronam xam nañ ni fan wu guddam njëriñ la ci Sénégal ndax ay allahummaam am nañ yaqin ni yàlla du ko delloo ak mboolem xulafaa yi fi ne ndax ku sa maam tabaxum réew boo ci yokkut birig doo ko toj te seen maama tabax réew mi di la ziyaar bu baax ci sa mataleeg jotale ci turam di ziyaar Cheikh al Bekaay mii di doomam dëkk di jëwrinu kër gi keroog bi ñuy dem Touba moom la ma sëriñ bi boole loon ñu demoon ziyaare ji mbokk mu baax ma Cheikh Mouhamadul Muntaqa yal na ko fi yàlla bàyyi te may ko wér di dellu ci say kàddu ndax nit li ngay wax soo ko seedee fekke ko nettali bi dafay jub waaye mbir boo koy wax te fekke woo ko dañ la koo nettali saa boo koy nettaliwaat mën nga cee juum waaye Ablaye Ndiaye Ngalgou dañ ko xam ca ba muy ndaw ca ba ñuy nekk ndaw itam xamoon baayam Ngalgou Ndiaye liñ demee meex ami di magam yal na yàlla seral ay yaxam di Pape Ndiaye Ngalgou jour bi muy génn àdduna mi ngi ma fekk Suisse may waxtaan ak Xadi ba ma yeggee sama kër hôtel bi ma nekkoon si lañ ne ma Pape Ndiaye Ngalgou génn na àdduna Ablaye ñu bokkoon lii bu ñuy fréquenté ca Ndakaaru sëy bi mu njëkk a takk këram ca West Foire keroog man mii maa àndoon na kuñ naan sëñ Fàllu Mbàkke doon xaritam ñu yendu fa man mii lañ ko cërale woon ñu bokk benn milieu bu may fréquenté li nga ni téyër nga sama téyër biñ naan Pambay Étincelle chaque ngoon fa lañ daan toog di naan café waaye kon xam nañ ko bettu ñu itam bi mu ñëwee Tiwaawan def fa lam fay def taxawal fa lam fay taxawal ndax maa ngi fàttaliku Pambay mës na maa wax ni ma Chérif Ablaye mii de bay boo ngeen ñaanal ko ma koy tooñ naan ko waaye Ablaye kay nangam ci mbiru xarit munoo man waa ji jaaxal na ma bu Tabaski jotee wala xew gaa yi fii fréquenté fii ci Étincelle ñoom ñëpp kenn ku ne dana am lu mu siqe yow te kenn du ko yëg Sénégal nag tey wax fi dafay jafe trop ndax kenn mënatu la jëw ndax looy wax caméra nga la tiim bu la caméra tiimul nit bës na portable am di la enregistré boo déggee ñu naan audio fuité wala image fuité dara fuité wu ci nit moo war te wax lu ñuy nëbb ci kanamu mbooloo ndax nit su fekkee da nga di mbañ rus di as gor na nga fexe ba say kaddu ak say jëf méngoo su El Hadj Ndiaye El Hadj Mbengue teewee ma taggal koy maamam te bu wonee ginnaaw ma yàq deram bis buñ la génnee la say audio war a rus soo bëggee dara ci nit yaakaaroo yàlla gëmoo yàlla intérêt rek a tax ngay topp nit ngir Ablaye Ndiaye Ngalgou kat dafa am as tuut moo tax ma doonub sëriñ doonub nitu daara ay nit yi war a yaakaar ci man ba tax ma war a jël Ablaye Ndiaye Ngalgou di ko tagg di ko gërëm waaye gëwuma ko as dërëm moom laa gëm yàlla dina la ma sa toroxal ndax ñun ñoo war a joxe les bons exemples ñun dara warta fees suñu bët dara waru ñoo yéem ñun dañoo war a nekk ak dëgg nag mooy nit ki bu defee lu baax nga ne def na lu baax Ablaye Ndiaye yàlla na ko yàlla fay yàlla yokk suturaam nitu daara la ndax koo xam Baye Ngalgou Ndiaye taxawaayam ci Mboro ak ci tund wi mënul woon ñàkk doom ju ñaan Ablaye Ndiaye Ngalgou kuy taxawaay bi te képp kuy taalibe Seydi El Hadji Malick royu Ablaye Ndiaye sa royukaay la ci ni muy def ci kër diine yi ndax ki mu bëgg doon wasilaam digganteem ak rasulullahi mi ñëpp jàpp
daan na jóge Tiwaan moom Seydi El Hadji Malick daan ñëw Njaasaan gi di ziyaare si Cheikh bu Mouhamed Kunta gis nga kaddu yu rafet ak lettre yu rafet ak jokkalante téere yi mu daan def ak Cheikhul Khadim sama mbokk mi kon kooku ku muy sa kilifa ni Ablaye Ndiaye Ngalgou mel rek nga war a mel kon yàlla na ko yàlla taxaw yàlla sàmm ko yàlla aar ko te nit kuy def lu baax nag doo ko réccu dinañ ni mënu ko danañ ni kat dootu ko def danañ ni amatu ko waaye yàlla mi la koy jox du ko mës a téye te yàlla ku mën a sot la nag te fii ñu nekk muy weeru gàmm ak bisu Seydina Mohamed nit mësu cee def ak yéeneem te yàlla sotlewu ko yàlla bu teraa nga jóg ci loxoom yow itam ñu ngi lay ziar ngay sunu wëllëri ñu xam la bu yàgg saa bu ma waxtaanee léeg-léeg Mbeng Gueye ñu tudd la Ablaye Ndiaye Ngalgou bu la wóoloo ngay magam mag ko fuuf di magum Kajoor xam lu bari di ànd ak moom sag mbaax la ndax am na loo xam ni boo ko meloon léppam yàqu ndax xam naa ko la bàyyi xel la waaye xam naa sa rafetal ndax ku sëñ Mbàkke soxna loo di sa sëriñ boo yiwul civilisé woo du dëgg dañ la koo jiin am na la yàlla taxawu El Hadj Mbengue ñu ngi lay ziar man ak moom ñoo bokk lépp léeg-léeg nit ñëw ne ma ah mais sëñ bi yow macha allah yow de xam naa ne daal naar yi ma gis moom da ngaa dégg olof man leen maam ndox moo ma nàmpal maam ndox nàmpal ma juddoo Njaasaanu Tiwaawan ñu tudde ma sëñ Babacar ah bu ma civilisé wul tooñ kon yàlla na yàlla fay Cheikh al Bekkay looloo doon kàddu yi nga defal ñaan Ablaye Ndiaye Ngalgou ak ñoom ñii moo ko indi daaw mu fekk ma fi indiwaat ko ren fekk ma fi kon yàlla na ko indiwaat déwén ñun ñëpp ñu bokk ko fekkee ci sa leeru maam ci sa barke maam ci sa martabay maam ci sa barke maam ji nga xam ni moo méngoo jotaay bi ci sa barke wujur ji nekk ci biir te ñu am yaqin ni bokk na tey ci nitu yàlla yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah